fan ci weeru avril dinañu génn wane suñu mbégte ci bu ñu moomee suñu bopp juróom benn fukki at ak juróom a ngi nii. may xalaat di ñaanal ñépp ñi nga xamante ne wane woon nañu ci taxawaayu njàmbaar pour Sénégal moom boppam, waaye di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi di soldaar yi wàcc liggéey ci défendre indépendance boobu ak fépp fu ñu ko mën a defee. di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne feebar nañu wala boog ñu nekk ci jafe-jafe yi nga xamante ne feet bi fekk na leen ci. yàlla may ñu nag xéewal ci at wii mu ànd ak weer woo xamante ne weeru woor la ci chrétien yi, waaye yu tamit ñuy door a génn ci weeru koor ci jullit yi. muy wane ne Sénégal li suñu doole mooy gëm-gëm, moo ñuy jox muñ gi war, waaye moo ñuy jox muñalante gu war suñu diggante ak booloo ci jàmm ak ci dëgg. tombe gii mu tombe nag dañ ciy ñaan yàlla lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, waaye tamit mu wéy di def yërmande ak xéewal ak naataange fii ci biir Sénégal. mu am nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko donnee ci ñi fi jiitu woon, muy wane ne dañu war a boole suñu doole ak suñu kattan, rawatina ci bu ñu demee ba nekk ci jafe-jafe yoo xam ne suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xarañteef rekk ñu ci mën a génne, di fàttaliku suñu bakkum réew di benn askan am benn jëmukaay te bokk gëm-gëm. mbokki Sénégal, juróom benn fukk at ak juróom ñu moom suñu bopp, juróom benn fukk at ak juróom Sénégal di wane ne que réew bu ñu respecté la ci biir réew ak ci bitim réew, ci biir Afrique ak ci bitim réew. waaye juróom benn fukk at ak juróom Sénégal di gën a am ay jéego ci suqaliku. lii nga xamante ne moom lañu fiy doxalee di réewum droit ak réewum liberté mu doon loo xamante ne ci xeex lañ ko foqarti te di ko sàmm bés bu ne ci jàmm ak ci waxtaan, moo tax ñu naw ñu fii ci biir Afrique ak ci bitim réew. loolu nag tax ba ak nu ñu mën di woroo ci kàddu ak ni gis-gis yi mën a wuute, nangul nañu ku ne muy wax lu muy xalaat ci respecter sa moroom, waaye bés bu demee ba askan wi tànnal boppam ñépp nangu ne lii mooy tànneefu askan wi. loolu moo war a nekk fu ñuy jëlee suñu doole, loolu moo war a nekk suñu weeruwaay, ndax ñu mën a wuyoo lii nga xamante ne moom la ñuy woote di jub di jubal ak jubanti, waaye tamit taxawoo askan wi ci bëgg-bëggam ak ndaw ñi ci seen yaakaar. mbokki Sénégal, ku wax 4 avril wax tamit feet bu rëy ci ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi. ma di leen wax sama mbégte ci ñoom, di leen jaajëfal, di leen wax ne kontaan na trop ci seen taxawaay ci biir réew mi, ndax ñoom ñoo ñuy may dal gi tax ñu mën a doxal suñu yitte ak taxawoo askan bi. di xalaat ñi nga xamante ne ñooy seeni mag, di xalaat anciens combattants yi, di leen wax ne askan wi amal na leen njukkal gu rëy. lii nga xamante ne mooy teemu feetu indépendance su ren gii mooy naka la ñu fexee ba moom suñu bopp ci war a xarala yi, waaye ci lépp loo xamante ne mën nañoo jox ngànnaay gu ñu aaree suñu bopp. dafay wone ne rekk taxawaay gu ñu am ci taxawoo leen ci seeni mission, waaye tamit taxawoo leen ci seeni liggéey bés bu ne. muy góor muy jigéen ñi nekk ci kaaraange réew mi, yéen a tax ba jàmm am biir Sénégal, ba képp koo xamante ne yaa ngi doxal say activité ci jàmm ak ci xel mu dal amel na leen njukkal. ngeen di ko def nag ànd ci honneur ak mbégte ak engagement bu tax ngeen di jëmal lii ñuy wax booloo ci diggante armée ak askan wi. di taxawoo tamit sénégalais yépp ak fépp fuñ mënti nekk
lu weesu ci kaaraange gi waaye jëm tamit ci saa yu leen nattu jot dalee ngeen taxaw seen wet comme ni ngeen ko defee daaw ci bu taw yu méttee ba am ñu mu sonn. ñu ngi liggéey àndanoog yéen àndanoog ñépp ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci lépp lu ñuy jox souveraineté industrielle te ñu def ko nag fulla gu mat sëkk di tomb gu am solo ci suñu programme. mbokki Sénégal ata ngi nii ngeen dénk ñu réew mi ñu ñëw wax leen fan la réew mi toll ci lu amul benn nëbbu lal ko ci dëgg kese ndax jàpp ne ci dëgg rekk lañ mën a tabax lu dëggu ak lu yàgg. waaye bi ñu leen wonee lool ba pare dañoo tàmbali ci saa si andi saafara ci li nga xamante ne moo andi situation bu ñu nekk. gouvernement bi soobu ci ay réformes yu am solo yu mën a tax ñu andi transparence ci ni ñuy gérer finance publique Sénégal. mbokki Sénégal waaye ni mbir mi métti terewu ñoo jëf pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk ñeenti at yoo xam ne ñi nekkoon opérateur agréé ci semence ak matériel agricole ñu fay leen ñeenti at ci leen nguur gi yore woon waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko fayee taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi dugal ci xaalis yu bari waaye fexe tamit ba lu mat daanaka fukki junni ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal waaye ci at yi rekk ñu jël junni ak téeméer ak juróom ñeent fukk yu teg dugal leen ci mise en solde. terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat téeméeri milliards ak juróom-ñett lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financer ndaw ñi ak jigéen ñi war ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu ñetti junniy ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat fukki junni ak juróom ngir rek mbéy ak càmm. te at gii ñu nekk tamit dinañu commencer installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi pour fexe mbéy gën a am doole nit ñi mën a am ci lu ñu téye. mbokki Sénégal ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere moom rekk ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk. lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat te tamit balaa mu fay dugg nu mu fa war a duggee maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg. loolu yëpp buñ ko dee def bëgg a taxawu askan wi moo tax comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo muy denrée de première nécessité yi. te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram gouvernement baa ngi ci taxaw tem. waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi nañu yàggul dara te di bu wàññi bi tamit bu weesoo